asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli di gannaaw bi ñu santee sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi tey ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor mbokk yi dellusiwaat nañ seen émission waxtaanu koor di septième numéro bi ñi ci waxtaane nazaru saria ala asbaabi inzalil bala dixième et dernière partie bi tey nag danañu waxtaane incha allah asabu min asbaabi nuzulil bala te mooy juróom-ñaar ci sabab wàccuk bala al awal kasratu dunubi wal istixfaafu biha athani al mujaharatu bil maasi wa izhaaru fawahish athalith zulmu al ibadi wa tasallutu ala huquqihim arrabih تعيير المسلم والاصدراء منه والشماتة به الخامس العقوق والقطيعة السادس الركون للظلمة ونصرة أهل الفساد السابع أكل الحرام والتعاير على المحرمات بنتي نجاك وقتان مبوكي موي كثرة الذنوب والاستخفاف بها داف بوك لي waral sunu borom di wàcce nattu ta mooy balaa barigu jaam ñi baril def bàkkaar ba noppi teg ca di ko woyefal ñi bari ci jullit ñi nag mbokk yi dañuy roy ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla teg ca di ko bokkaale ci xeeb bàkkaar ak baril di ko def sunu borom mi nga suurtu baqara aaya 5 xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adabun azim yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla teg ci di ko bokkaale sunu borom kaske na seen xol ya ba lu bàkkaar rëy rëy day tuuti ca ñoom lu bàkkaar diis diis day woyof ca ñoom sunu borom kaske na tëj na seen dégg-dégg ya ba lu ñu dégg ci bàkkaar dañ naan lool de du dara tuuti dong la du dara lu bàkkaar diis diis ñu woyofal ko lu mu bari bari ñu tuutal ko sunu borom kaske na seen gis-gis ya ba duñu gis dëgg yàlla ni lool de mbugal mu mag la julli nag bu leer xol nekkee ci moom lu mu néew néew rek bàkkaar day diis ci moom waaye bàkkaar day bari ci moom sunu borom mi ngi wax ci suratul baqara aaya 8 fii qulubihim marad fa zaadahum allahu marada wa lahum adabun alimun bima kaanu yukadibun nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla teg ci di ko bokkaale seen xol ya dafa feebar yàlla dolli leen feebaru xol ba lu bàkkaar bari bari day tuuti ci ñoom waaye lu bàkkaar diis diis day woyof ci ñoom yàlla nee na loolu de mbugal mu metti la te la leen ko jural mooy wax ga ñu doon wax lu du dëgg di wutal yàlla ndend naan am na baay naan moo jur diw mooy magu diw mooy mbokkum diw sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax surtout Ali Imran aya 89 inna alladina kafaru maatu wum kuffaarun falan yuqbala min ahadihim milul ardi zahaban wala yuftada bi ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirin nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla teg ca di ko bokkaale ba faar ca weddi googu ak bokkaale googu sunu boroom du nangu seen ak tuub donte dañoo feesal suuf si bam fees dell ak or ngir jotoo ko ngir tuube loolu yàlla nee na loolu de mbugal mu mett la te kenn du leen ca dimbali mbokk dafa bokk ci li sabab wàccuk balaa mooy kasratu dunubi wal istixfaafu biha ibnu abbas radiallahu anhu nee na inna li sayyi sawadan fi lwajhi wa zulmatan fi lxabri walxalbi wa wuhnan fi lbadan wa naqsan fi rizq wa bigdatan fi xulubi lxalq nee na baril bàkkaar ak woyefal ko loolu de day ñuulal kanam loolu de day lëndamal bàmmeel akub xol nee na baril bàkkaar ak woyefal ko de day doyadal aw yaram day wàññi wërsëg waaye day tax nit ñi bañ la kon al awal kasratu dunub wal istixfaaf biha asaani ñaareel ba ci nga xam ne day waral wàccik balaa te mooy ay nattu mooy al mujaharatu bil maasi wa izharul fawahish mooy fësal ay moy waaye feeñal ñaawteef mbokk jullit day moytu di fësal aw ñaawteef waaye di fësal ay moy sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu nuur aaya 18 ca xisatul ifk ba ni inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu
lahum adabun alimun fi dunia wal axira nee na ñi nga xam dañoo bëgg di feeñal aw ñaaw téef woo xam dañ koy jëmale ci ñi gëm yàlla yàlla nee na ñooñu de daan dajeek mbugal mu rëy àddina ak alaxira kon dafa bokk ñaareel bi ci sabab wàccuk balaa mooy fësal ak mooy ak feeñal aw ñaaw téef yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nettalik imam Buxaari yi wa inna min al mujaharati an yacmala rajula bi layli amala summa yusbihu wa qad satarahu llahu fa yaqul ya fulaan amiltu baariata kada wa kada wa qad baata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu satarahu llahu anhu nee na dëgg-dëgg fësal aw ñaawteef dëgg-dëgg feeñal ak mooy nga gis waajoo xam ne dafa jëf dara ci guddi gi yow nga xam ca dara mu xëy suba yàlla suturaal ko ba nëbbal ko loola nga xëy naan ko yow waaji yow sa waay démb gis naa la ngay def nangam ak nangam ak nangam nee na wax googu nga ko wax yàlla dana ci xaawi sa sutura yow waaye moom du tee yàlla suturaal ko kon dafa bokk ci lii sabab wàccuk balaa al awwal kasratu dunub wal istixfaafu biha athani al mujaharatu bil maasi wa idharu al fawaxis athalis zulmu al ibadi wa tasallutu ala xuquqihim ñetteel ba mbokk yi ci nga xam ne day sabab wàccuk balaa mooy tooñ jaam ñi ak salfaañi seen ay àq tooñ nag dafa ñaaw ba tax sunu boroom bañ na ko ci boppam yàllaa ngi wax ci suuratu Yunus aya 43 inna allaha la yazlimu nnaasa shay'a walakin annaasa anfusahum yazlimuun yàlla du tooñ nit ci dara li wérta wóor kay mooy nit ci boppam mooy tooñ boppam yàllaa ngi wax ci hadisul qudsi ni yaa ibaadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazaalamu yéen sama jaam ñi man yàlla araamal naa tooñ ci sama bopp man yàlla duma tooñ benn jaam def naa ci seen diggante tooñ moomu muy lu ñu araamal bu kenn ci yéen tooñ mbokkam mbokk dafa bokk ci liy sabab wàccuk balaa mooy tooñ nit ñi ak salfaañi seen ay àq sunu borom mi ngi wax ci suuratu Ibrahim aya 43 wala taxsibanna allaha gaafilan amma ya'malu zaalimuun bu leen yaakaar ni bu leen njort ni sunu borom subhanahu wa taala dafa sàggan ci seen jëfi tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi doon wax ci benn xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko nettali ni unzur axaaka zaaliman aw mazluma na nga dimbali sa mbokk bu tooñee ak bu ñu ko tooñee sahabatul kiram radiyallahu anhum laajoon nañ ko ni ñun de sunu mbokk bu ñu ko tooñee xam nañ nu ñu koy dimbalee waaye bu tooñee nag ana nuñ koy dimbalee mu ni bu tooñee da ngeen koy laabiree ni ko yaa tooñ ba noppi dimbali ko kon mbokk dafa bokk ci li nga xam ne mooy sabab wàccuk balaa mooy tooñ jaam ñi ak salfaañi seen ay àq yonent bi doon wax ci benn xadis boo xam ne muslim moo ko nettali nii ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawmal xiyaama na ngeen wattandiku tooñ na ngeen ragal tooñ ndax tooñ kat ay lëndam la bu keroog yawmal xiyaamee kon dafa bokk ci li sabab wàccuk balaa mooy zulmul ibaadi wa tasallut ala xuquqihim arraabi ñeenteel ba ci nga xam ne mooy sabab wàccuk balaa mooy taayirul muslimi wal isdiraau minhu wa shamaatatu bi mooy gàccaal jullit ñi teg ci di leen xeeb waaye teg ci di leen ndokk mbokk sunu borom mi ngi nettali yonte yàlla nuux ba nga xam ne ma ngay defar gaalam googu ci ndigal sunu boroom aw nitam nañ ko doon mokkee di ko ree ak di ko xeebe ba tax sunu boroom mujj leen alak ñoom ñépp yàlla ngi wax ci surtu Huud aya 37 wa yasnaul fulka wa kullama marra alayhi mala'un min xawmi saxiru minhu qaala in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun nee na ba nga xam ne nuux ma ngay defar gaalam ga mbooloom aw nitam di ko fa romb di ko ree dañ ko doon romb di ko ree ak di ko xeeb di ko saboote ak di ko ndokk nuux naan leen yéen de yéen a ngi ñuy ree waaye ñu nit danañu leen ree ndax booba xamoon nañu ñii yëguñu lu xew kon dafa bokk ci li nga xam ne day sabab wàccuk balaa mooy xeeb jullit bi ak gàccaal jullit bi waaye teg ca di ko ndokk lu ko dal nga yéene ko yonent bi doon na tere ndokk sa mbokkum jullit lu ko dal rek nga yéene ko te am nañu ko man lool doon wax ci benn xadis naan laa tuzhir shamatata li aqiqa
fa yaramahu llahu wa yabtalika nee na bul feeñal ak ndokk ci sa mbokk lu ko dal rek nga di ndokk ak ma ko yéene bul di wax loolu nee na ndax nee na boo koy wax sunu boroom mën naa yërëm kooka xëy daal di lay teg nattu ñu bari ci nit ñi nag mën nañ lool lool sunu boroom ma nga wax suratu Hujuraat aaya 10 ni yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla bu kenn ci yéen di ree ak di gàccaal kenn ci yéen ndax amaana jigéen mi ngi ree jigéen ni moom jigéen jooju moo ko gën fuuf góor mi ngi ree ak di ndokk góor ni moom te amaana góor googu moo ko gën fuuf moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na moytuloo nit ñi loolu ci benn xadis boo xam ne muslim moo ko nettali ni al muslimu aqul muslim laa yazlimuhu wala yaxdulhu wala yakdibuhu wala yanxirhu nee na jullit mooy mbokkam bu jullit di tooñ jullit warut di seetaan jullit ni moom waaye jullit warut di waxal jullit ni moom lu du dëgg waaye jullit warut di xeeb jullit ni moom nee na li gën di aw ay nag mooy xeeb ab jullit kon dafa bokk ci li sabab wàccuk balaa mooy taayirul muslimi wal isdiraau minhu wa shamaatatu bi te mooy gàccaal ab jullit ak xeeb ko ak ndokk ko الثالث ظلم العباد وتسلط على حقوقهم. الرابع تعيير المسلم والازدراء منه والشماتة به. الخامس الحقوق والقطيعة. juróomeel ba ci yi nga xam ne day sabab wàccuk balaa mooy dog ak bokk ak dëng ay wayjur mbokk dafa foor lool moo tax sunu borom doon digal yonente bi sallallahu alayhi wasallam surat Isra aya 22 wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما nee na sa boroom digle na ni yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu kenn di jaamu kudut moom sa boroom digle na ni na ngeen di rafetal seen diggante seen ñaari wayjur sa boroom digle na ni seen ñaari wayjur yooyu bu dee kenn ca ñoom ak magal da ko jot wala sax mu jot ñoom ñaar ñëpp ñu xëy daal di am naqare deret nee na ngeen di nooy ci seen kanam bu leen di wax wax ju metti bu leen di wax di leen gëdd bu leen di wax di leen wan nii laa toll wala nii laa mel wala lii laa am yooyu kenn du ko woon wayjur nee na ngay wax ak ñoom wax ju tedd na ngay wax ak ñoom wax ju teey kon mbokk dafa bokk ci li nga xam ne mooy sababu wàccu balaa mooy di xeeb ak a def moroom ay wayjur dafa bokk ci li sabab wàccuk balaa mooy di dog ak bokk nit ku ne mbokk dafa am warugaru fa ko sunu borom boole mu jokk fa ak bokkam waaye mu fay dundal ak bokkam di demlanteeg ñoom di dikkalanteeg ñoom ak di jëflanteeg ñoom ndax loolu kat mooy wane ni yow li yàlla dogal ci yow neex na la ndax kenn ku ne fa nga bokk sunu borom moo la ko tànnal moo la fa boole moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ci benn hadis ni laa yadxulul jannata xaatia mutafaqun alayhi ay xaatihu rahim nee na du dugg aljanna ki nga xam ne day dog ak bokk kon nit fa ko yàlla boole da ko war a dog asaadis te mooy juróom benneel ba mooy arrukunu li zalamati wa nusrati ahli fasad bokk dafa bokk ci li nga xam ne mooy sabab wàccuk balaa ci kaw suuf mooy juróom benneel ba mooy di jeng jëm ci nit ñi tooñ ak di dimbali ñuy yàq ñi nga xam ne dañoo yor doole àddina moo xam dañoo jiite ay dëkk wala ñu jiite ay mbooloo yooyu nag ñu jël seen alal di ko def ca seen mbokki bopp bàyyi population ba mbokk yi ñooñu nga xam ne dañoo jeng gu metti dem di dimbalanteeg ñoom loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy sabab wàccuk balaa loolu nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon na ko moytulu bu baax a baax boo demee ci Jawhar Nafis da ngay dégg mu naan wa man yusharikhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dhillihim nee na buuri àddina yi nga xam ni ñoo ne di not seen askan di lekk seeni alal di salfaañe seeni àq jeng ak di leen tooñ nee na képp koo xam ne yaa ngi dem di bokk ak ñoom seen tedd nga jooju mooy ñaqu jàmbur woowu ñuy lekk nee na bu ëllëgee yomal xiyaam da nga bokk ak ñoom seen torox tànge ga bokk loolu nag lu yaatu la ci jamono ji sëriñ bi radiyallahu anhu doon na wax feneen ni
ku mënta ñàkk jaxasoog buuri àddina yi ngir maslaab àddina sooy dem ca ñoom na nga yóbbaale ñett al iman wal islaam al ihsaan mais na nga yóbbaale ngëm yàlla gu mat sëkk yóbbaale lislaam bu mat sëkk waaye yóbbaale rafetal gu mat sëkk gi nga xam ne sariya da koo jàngale kon dafa bokk ci li saw wàccug balaa mooy jeng jëm ci tooñkat yi dafa bokk ci li saw wàccug balaa nag mooy dimbali yàqkat yi te mooy ñi nga xam ne ñoo yàq alali nit ñi ak di leen tooñ ak di leen indil ay jafe-jafe Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi nga xam ne ab naar doon na ko laaj naan ko Firawna de sunu borom tudd turam fenn wane ni dëkk bokk na ci nit sawara yi sëriñ bi dañu ko sunu borom de ma ngay wax ci suuratu Duxaan aaya 29 ni min Firawna innahu kaana aliyan min al musrifin Firawna de ku kawe woon la ci wàllu yàq ta wa anal musrifin hum asaabu naar kon dimbale wa yàq yi ku koy def da nga bokk ak ñoom ëllëg seen torox tàng ga wala yaas billah loolu dafa bokk ci li sabab wàccug balaa lii sabab wàccug balaa te mooy juróom-ñaareel ba mooy lekk riba aklu riba wa taayulu ala al muharramat lekk riba ak def ay pexe ci yu araam yi lekk riba nag mbokk lu yaatu la lool nit a ngi wax lu du dëgg ngir am lu mu def ci biiram nit a ngi tërian ngir am lu mu def ci biiram nit daal mi ngi def xeeti mbubboo lu mu doonut ngir am lu mu def ci biiram nit daal mi ngi not aw askanam di jël seen alal di ko dund moo ak njabootam te loolu lekk lu araam la nit daal mi ngi lekk sax alali jirim joo xam ni jirim ja ndaw la te sunu borom mi ngi wax ci surat Nisaa aaya 9 inna alladina yaakuluuna amwaala yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira ku lekk alali jirim ci tooñaange la nga lekk day mel ni sawara ci sa biir kon lekk lu araam mooy juróom-ñaare ba ci nga xam day sabab wàccug balaa mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 17e numéro bi ci tam bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di asbaabul balaa yi wa kayfiyatu najaati minha tey nag ñu doon waxtaane nazaru saria ala asbaabi inzalil balaa 10e et dernière partie bi tey mooy numéro bu mujj mbokk yi incha allah ci wane gu ñu doon wane sabab yi nga xam ne mooy tax sunu boroom wàcce ciw xeet balaa laata ëllëg ñuy ñëw nag ci asbaabu rafil balaa te mooy door sabab yi nga xam ne mooy tax sunu boroom teggi balaa bu ko tegee aw xeet mooy solution yi incha allah ci la ñuy ñëw suba tey ñu doon waxtaane asabhu min asbaabi nuzulil balaa te mooy juróom-ñaar yi nga xam ne mooy tax sunu boroom teg aw xeet balaa al awwal kasratu dunubi wal istixfaafu biha athani al mujaharatu bil maasi wa izhar al fawaxis athalith zulmu al ibadi wa tasallutu ala xuquqihim الرابع تحيير المسلم والازدراء منه والشماتة به الخامس الحقوق والقطيعة السادس الركون للظلمة ونصرة أهل الفساد السابع أكل الحرام وتعيل على المحرمات mbokk yi juróom-ñaar yooyu lañ fi jot a waxtaane bi ci njëkk mooy baril bàkkaar ak xeeb ko ñu bari ci jullit ñi ak roy nañ ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla teg ci di ko bokkaale ci mën a xuus lool ci ay bàkkaar ba nag wëlbatiku di ko xeeb te mbokk ñi nga xam dañoo weddi yàlla ba seen xol wow ñoom de bàkkaar yi gën a rëy sax day mel ni dañ koy woyefal duñ yam ci dund ko ñoom waaye dañ koy imposer sax nit ñi xam ngeen ni kenn ci ñun réerewul ni ñu baree bari daan ñëw ci réew mi di imposer wàllu góor jigéen dégg nañ ko déggati ko te góor jigéen nekk na bàkkaar boo xam ni bàkkaar bu bon la xeet wa ko doon def suñu borom da leen alak kon nag loolu ab jullit waru cee roy ki nga xam du jullit ni ma la ko waxee léegi suñu borom wax na ci alxuraan ni nga xam ni duñu ay jullit mbaa dañuy bokkaale yàlla seen ay xol dafa wow ba lu bàkkaar rëy rëy du leen saf seen ay dégg sunu borom da ko kaske ba duñu dégg diisaayu bàkkaar duñu gis dëgg te loolu mbugal mu rëy la ci ñoom loolu nag ab jullit waru leen cee roy ndax ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla teg ci di ko bokkaale mbokk luñ nur lu jekk ci àdduna ñooña de mbugal mu rëy sunu borom mi ngi leen koy xaare yàlla nee na képp koo xam ne dee nga ci bokkaale ak weddi yàlla boo ñëwee ci sama kanam donte suuf sépp da nga ko def muy urus wala or ngir tuubale ma ko duma la jéggal te it kenn du la mën a dimbali foofa
Ibn Abbas nee day bokk ci li tax jaam bi xar kanam di lëndëm mooy tooñ ak woyefal bàkkaar dafa bokk ci li tax jaam bi xabroom di bàmmeelam ak xolam di lëndëm mooy tooñ ak xeeb bàkkaar da bokk ci jaam bi li tax nit ñi sunu borom dëddale ko ak ñoom ba ci bañ ko mooy xeeb bàkkaar kon xeeb bàkkaar lu mot a moytu la waaye fësal ñaawteef it ñaawteef ku ko yàlla nattoo dangay góorgóorlu xeex sa bakkan ngir denc waaye waroo koy fësal di ko feeñal am na ñoo xam nag def lu bon moom day mel dañ koy ndamoo ak di ko tiitaroo te loolu bokk lu mat a moytu la ñetteel bi mooy tooñ jaam ñi ak salfaañi seen ay àq mbokk yi jaam ñu bari ñu ngi leen di tooñ ci ñi leen jiite yor seen alal ànd kook seeni mbokk rek di ko jëfandikoo bàyyi peuple ba nga xam ne ña nga leen jiite ci tumuraange ak toroxtànge gu méttee métti loolu nag tooñ jaam la salfaañi àqam la Sëriñ Tuubaa nee ku ànd ak ñoom ca loola seen tedd nga jooju tey bu ëllëgee da nga bokk ak ñoom seen toroxtànge ja kon loolu lu mat di bàyyi xel lu mat a moytu la ñetteel mooy gàccaal ab jullit ak xeeb ko ak ndokk ko mbokk jullit kenn du ko xeeb ndax jullit yàlla ko defal teraanga bu rëy te mooy mu gëm yàlla mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm li ko yàlla yónni loola moom mooy ndam tey loola mooy takkaay di gànjar lu foor loolu na ku ko yàlla defal kenn waru koo xeeb juróomeel mooy dog ak bokk ak dënge wayjur mbokk dafa foor lool ni ma la ko waxee léegi yàlla nee na bul tontu ndeg ñoom tontu lu ñagas dimbali way tooñit loolu lu bari la ci jamono ñu bari moom jàpp nañ ni buñ nekkee ci yenn position yi lu leen neex mën nañ koo def dimbali way yàqit loolu lu mat di moytu la ñi nga xam dañuy yëngu ci ay fo ak caaxaan mbokk ku ne ci diine wala kuy tuddoo diine du leen dimbali du leen def ay nawle loolu nag day mel ni bari na lool ci jamono ji da ngay gis koo xam ne ci caaxaan képp lay yëngu képp waaye day dem ci kilifa ak diine yu mag ñu di ko wormaal ak di ko jox ay wàccuwaay loolu sëriñ bi doon na ko moytulu juróom-ñaareel bi te mooy mujj mooy lekk lu araam ak def ay pexe ci yu araam loolu it bari na lool ci jamono bii mooy lii gaa yi ñu tudde dóor mart rek ak yeneen xeeti njublang yépp rek loolu it lu araam la te lu mat a moytu la ab jullit daal mbokk yi day sellal dundam yii daal mbokk yi moom lañ tënkoon ci yi nga xam ni day sabab wàccuk balaa ci askan ñoo ngi ñaan sunu borom mboolem sabab yi yépp sunu borom musal ñu ci ba balaa bii fi nekk sunu borom tegg ko fi ci àddina bi yépp ci barke bu weeru koor wu sell wi laata ëllëg nag ñuy ñëw daal di door sunu ñaareelu xaaju tem dala ne te mooy waxtaane asbaab rafil balaa te mooy sabab yi nga xam ne mooy yëkkati balaa in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh